fitum waa gën a rëy mel ni Abdu Jàmbaar amul soxla ci capitaine wareewi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na deppees xolam baa gën a leer lamp bun jafal mees su cër yeey ne la wit xol ba moom mu ngay xool su nekkul di bindit moom mu ngay yëri mool su gët yeey ne la wit ruuga dem aras moom xanaa war na bu raax mbaa mu war ci xëy suum te Layla du ko tee dem ca peyi diiwaan ca passion ya ñu sàkkal rijaal ya a'uuzu billaahi samiil aliim minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina muhammadin makiin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi diin. mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu seetaan ci Kër Ñang TV ñu ngi am mbégte bu baax dellusi ak yéen ci seen beneen plateau spécial boo xamante ni dañu koy jagleel xew-xew yi nga xamante ni ñoo am ci réew mi di Sénégal. wax dëgg yàlla nag gëj nañ fi lool def plateau mu mel ni boobaak léegi xaw naa def ab diir waaye dafa fekkoon ni rek daanaka wax ju bari moom amul njariñ fekk li am solo mooy nga fexe ba boo dee wax rek wax ji jar ko te li ngay wax tamit mu amal yitte askan wi. mu mel ni ñaari mbir moo tax tey jii ñu fas yéene amal aw waxtaan. ñaari mbir yi bi ci njëkk mooy 23 juin 2011 tey jii ñu koy féete di 23 juin 2021 mu mel ni fukki at dox na ci diggante bi ginnaaw ba nga xamante ni ñi ngi doon xeex car bloquant bu maître Abdoulaye Wade di ticket présidentiel bi nga xamante ni 25% moo koy jàllale ci élection présidentielle 2012 ci premier tour yi askanu Sénégal wàccoon xeex ko ni lu mel nii du fi am. waaye ba ñuy xeex loolu dafa am loo xamante ni dañu ko fàtte waaye ci la bokkoon ndaxte 23 juin 2011 la woon kon élection 2012 yi egg gutoon ñu ngi doon xeexaale que ni Abdoulaye Wade 3e mandat la bëgg a def 3e mandat boobu bu ko defee dafa bëgg 25% jàllale ko ngir mu mën a toogaat ci nguur gi. maanaam daanaka 3e mandat bu Abdoulaye Wade bi nit ñi dañ ko jëlale woon ndax jàppoon na ni perte nañ combat bi waaye toog gi nga xamante ni bëgg na ko fee toogaat ci 25% moo jaaxlu nit ñi ba ñu jug doon manifester. ñu ngi ci 23 juin 2021 lan doon xeex lan moo ci saafaraw fan lañ jóge ak fan lañ dem ginnaaw ba fukki at doxee ci diggante ñu nag 23 juin ba ñu changé alternance c'est-à-dire fal ki nga xamante ne moo di président Macky Sall ndax am nañ ay jéegu ci xeex boobu nga xamante ni lu toll fukki nit ak lu teg ñàkk nañ seen bakkan ñu changé alternance changé nguur ndax résultat ba am nañ ko dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. ñaareelu ponk bi muy projet de loi bi nga xamante ni aljuma tey gii ña nga koy woote ci assemblée nationale mu jëm ci changé li nga xamante ni moom moo di code pénal bu Sénégal ku def jéyee niki noonu wala nga def naka sudul noonu ci yoon daan yi lay teg loolee ko ëmb ñu ne ko code pénal moom la ñu changé mu mel ni ñetti tomb bëgg nañ ko ca soppi. ñetti tomb bi nag bi ci njëkk bokk na ci mooy kenn amatul droit yor arme ngir mën koo aaree sa bopp bu fekkee ni songu nan la. mu mel ni loolu ponk boobu mooy ponk bi nga xamante ni mooy ponkum naxasaale bi waaye jamono ji ci Sénégal ragal naa ni dañ fiy tere ku yor arme waaye bu ñu xoolee sax suñu culture Sénégal ak suñu aada gàddu arme moom nekkul lu ñu baaxoo te nekkul tamit loo xamante ni lu fréquent la ci askan wi. naam am na ñu koy def waaye bariwul te boo xoolee ñu koy def sax politiciens yi seen jëmmi bopp ñoom ñoo koy def mu mel ni kon loolu ponkum naqasaale la waaye du ponk bi dëgg-dëgg bi tax ñu changé code pénal bi danañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo. fii ci Sénégal li am taleer mooy dañuy tere ku yor arme bu amul këyit même sax nit ñi
arme bu am këyit bu amul këyit lañ ci yamale ñoom baaxoo woon di yor arme ndax suñu culture moo ñu ko mayul ak paix sociale bi nga xamante ni am na ci biir askanu Sénégal. ñaareelu ponk bi jëm ci kenn amul droit résister ngir manifester maanaam def ay manifestation ngir wane lu la metti ak lu la naqar ak lu la naqari ci loo xamante ni xew na ci réew mi kenn amatul droit def ko mu mel ni nag lii mooy dëggi poñ bi nga xamante ni moo tax ñu bëgg a changer li nga xamante ni mooy code pénal bi. dégg nañ fi wàllum terrorisme bi nga xamante ni jëwriñ ji nga xamante ni moo yor biir réew mi keroog bi manifestation yi amoon ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr yi dañu ko génne qualifié manifestation yooyu jëwriñ ji qualifié ko wàllum acte terrorisme comme nu mel ni ci Sénégal ci nguur gii nii dañoo jàpp ni wàllum manifestation acte terrorisme la te ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku Macky Sall bis ba mu fi taxawee ni Abdoulaye Wade boo laalee constitution bi dañuy dem fekk ko pale génn ko fa dinañ ci ñëw ci ne mu gën a yaatoo. ñetteelu ponk bi nag mu jëm ci kenn amatul droit sax wax lu la neex ci réseaux sociaux yi maanaam toog ci réseaux sociaux yi di wax lu la neex kenn amatul ci droit kay ko ponk boobu moom man dama ci ànd bu baax a baax ndax yor sa écran toog sa ginnaaw écran loo bëgg a wax ko loo bëgg a saaga nit saaga ko man loolu moom musuma ci ànd te duma ci mas a ànd tey comme mu mel ni ponk boobu d'accord naa ci. kon ñu njëkkee li nga xamante ni moom moo di projet de loi bi wax naa ko sànq ponk bi njëkk jëm ci kenn amatul ngànnaay loolu foog naa ni lu ñuy jéem a rafetalee ponk projet de loi bi la waaye du xillay dëgg-dëgg projet bi. askanu Sénégal amuñu culture gàddu arme ni ko noonu ñu ko fi def bariwul waaye tamit gàddu arme ngir aar sa bopp loolu baaxoo woon ko. réew mi ñàkk gi mu ñàkk sécurité dafa doy lenn xam naa ko Sénégal bu nekkutoon paix sociale bi nga xamante ni moom la ñu baaxoo xamee réew mi jàmm ji nga xamante ne askan wi ñoo ko gàddul seen bopp mu jëm ci wàllum diggante mbokk gi ak jëm ci wàllum aada ak cosaan ji kon ragal naa musiba dana bari loolu lu muy am ci réew mi donte suñu police bi ak suñu gendarme bi ak suñu gendarmerie bi ñi ngi def liggéey bu am solo ci biir réew mi ndax saa soo xëyee dégg foobee yuñ jàpp wala drogue buñ jàpp nekk noonu yàmba ak leneen lu demee noonu. waaye li point noir bi ci projet bi mooy manifestation bi nga xamante ni bëgg nañ ko tere ci Sénégal ndax bu ne kenn amatul droit def trouble à l'ordre public muy wane lu la métti ak lu la naqari ci réew mi loolu bu boobaa démocratie bi la ñu bëgg a rey donte sax démocratie amul ci Sénégal parce que ci man ni ma ko gisee ndax démocratie nekkul ni loo bëgg a wax ci rajo yi rek wax ko wala loo bëgg a manifester rek def ko démocratie dëgg-dëgg mi ngi dooree ci li nga xamante ne moo di justice bi am indépendance ba bépp projet bu nu ci yoon la jëm askan wi am ci xel mu daal indépendance dëgg-dëgg mi ngi dooree ci bépp projet de loi bu ñu yóbbu assemblée suñu xel daal kan ni député yi du ñu woote ndaka su dul noonu donte majorité bi nguur gee ko yor maanaam ñu yor ay député yu indépendant yoo xamante ni seen ngor ak seen dignité ak seen diine jaralu leen ñuy woote bëgg-bëgg njiitu réew mi wala seen ay intérêt personnel. projet démocratie dëgg-dëgg mooy presse bi am indépendance ba nga xamante ni duñ leen ger baa ñu xupp leen ba tax ñuy wax naka su dul noonu wala ñuy wax loo xamante ni maanaam baaxul ci réew mi wala arrangé wul askan wi wala ñuy def loo xamante ni seen ay propre intérêt maanaam presse bi duñu dox ci ndigalu seen ay patron de presse wala ñu dox ci ndigalu état bu Sénégal wala sax ci nguuru Sénégal. démocratie dëgg-dëgg mi ngi tàmbale ci askan wi xam seen ak seen yelleef bañ a dem ci ay parparloo politique nit noonu di déglu ñoo xamante ni seen ay intérêt moo leen fi teg moo xam opposition wala pouvoir man démocratie loolu laa ci gëm waaye gëwuma toog manifester wax ci télé bi rek non loolu rek di démocratie askan wi day xam li baax ci ñoom
ak li bon nguur gi bu defee naka su dul noonu ñu génn taxaw wax ak moom assemblée taxawaay bu am solo ci seen réew waaye nit noonu presse bu Sénégal kazalika li nga xamante ne moo di opposition bi ak nguur gi waaye boo xoolee li xew ci débat yi ak ci télévision yi wax ju ñaaw naka su dul noonu kenn ku ci nekk di fexe noo manipuler askan wi ngir naan seen yuur yi wala sax naan seen xel yi ba toog sa toogaay sàmm sa nguur ak sa intérêt ak lépp loo bëgg am ci Sénégal mu mel ni kon loolu dëgg-dëgg mooy démocratie waaye naka lan la ñu jëmmalee démocratie fii ci Sénégal lu waaye mel nii ñu ne dañ ko tuddee pour xeex wàllum terrorisme mbokk yi bu nekkee dëgg rek moo neex yàlla réew mii di Sénégal bokk na ci réew yi suñu borom gën a musal ci wàllum terrorisme te moo ne réew mu néew doole la ci àdduna bi ci wàllum sécurité ci wàllum force de l'ordre waaye nag noonu ci wàllum renseignements généraux ba ci sax ci wàllum armée réew mu mel noonu man damaa gëm ni terroristes yi boolewuñu sax ci seen programme waaye bu ñu toogee ci nguur gii nga xamante ni moo fi nekk ba léegi daanaka mënuñoo toog at mu mat te nekkul di organiser ay ndaje pour xeex terrorisme bu leen fàtte ni àdduna bi def nañ am ndaje fii ci Sénégal pour xeex wàllum terrorisme te jamono ji ñu def loolu terroristes yi mësuñoo xool Sénégal bët bu ñaaw ngir songu leen vite projet yoo xamante ni àtte nañ ko fii ci Sénégal ngir wàllum terrorisme jamono ji ñu def loolu benn bant mosu fee damm ñu ne terroristes yi ñoo ko def fii ci Sénégal ñu ngi fi teg ab loi tey jii ñu ni dañ koy woote ngir wàllu xeexum terrorisme te ku ne xam na ni ñun moyens yi ñu am boo ko tëkkalee du ma wax Amérique du ma wax Grande-Bretagne wala ma ne Allemagne wala ma ne beneen réew moyens yi ñu am ci wàllum sécurité défense wala wàllum armée wala police gendarmerie wala sax ay renseignements généraux wax fa dëgg yàlla wala Nigeria moo ñu ko ëppale te Nigeria terroristes yi dañ fa am base saa suñ xëy di songu nit ñi di jàpp ay xale ay jigéen di leen tëj di santaas nguur gi ñun loolu lépp yàlla musal ñu ci à cause de lan yërmande yàlla ak ñaan gi nga xamante ni Serigne Touba ñaan na ko ci Mafatihul Bisri ni fii ko fii innakal wahaabu yaaman bii ñu lam yu ni lir haabu loolu lépp man damaa gëm ne ñaanu Serigne Touba googu bokk na ci li tax suñu borom musal ñu ci wàllum terrorisme ndax Serigne Touba wàllu yàlla la nitu suñu borom subhanahu wa taala te suñu borom moo ni képp ku ko ñaan mu may la rawatina ak nit koo xam da koo liggéeyal kon damaa gëm ni du wàllu police wala gendarmerie wala armée wala dara moo ñu musal ci wàllum terrorisme liñ ci musal mooy ñaan gu suñu borom yàlla gu sëriñ bi ñaan yàlla sukkandiku ci ñaan googu musal ñu ci waaye saa suñu xëyee dafa mel ni nguuru gu Sénégal dañuy provoquer terroristes yi ay waajile loo xam ne yàlla musal nañu ci yàlla dimbil nañu ci Nigeria gi nga xamante ni ci Afrique la bokk mënu koo xeex te moo ñu ëpp doole téeméer junni yoon Amérique boo boolee CIA FBI mënuñoo xeex wàllum terrorisme nga boole ci Russie KGB ak mboolem force de sécurité ni Russie yëpp mënuñoo xeex wàllum terrorisme France moo xam police bu française wala armée française mënuñu xeex wàllum terrorisme nga dem Allemagne ni ko noonu mënuñu ko xeex ñun Sénégal suñu armée bi li muy xarañ suñu police bi li muy xarañ gendarmerie bi naka noonu ndax ñun mën nañoo jël yenn matuwaay ba xeex wàllum terrorisme yàlla moo ñu ci musal ngir yàlla musal nañu ci suñu njiit yi yéen tamit def leen effort ngeen teg wàllum terrorisme tegee ko ne man damaa gëm ni terroristes yi dañuy fàtte waaye xeex wax yi ñuy wax ak loi yi ñuy teg ak sax ndaje yi ñu fi def dana tax sax ba terroristes yi fàttalikuñu ni waa Sénégal ñu ñuy def nii ñun terroristes yi xajuñ suñu kaw. billaahi wal kitaabi terroristes yi bu ñu song danañ ko réccu ndax li benn borom xam-xam wax rek mu ne terroriste mi ngi mel ni jàngoro ju nekk ci biir yaram doomu aadama jaxasoog deretam ji noonu mu ñàkkee mën a xeex jàngoro jooju jaxasoog deret ji terroriste yi noonu la ko àdduna bi ñàkkee mën a xeexee. France terroriste ya fa nekk muy Salah Abdeslam
Koulibaly ñoom ñëpp ay doomu français lan am ay nationalité français xëy di exploser ay bombe ci ay route di foncer ay oto ci kaw askan yu nekk ci kaw tali biy dox wala kaw trottoir di rey ay nit ci biir école yi di exploser ay bombe ci biir ay soirée dansance wala ci ay biir boîte de nuit yu demee ne ay Bataclan ak yeneen ak yeneen te pourtant ñooñu am nañ sécurité boo xam jàpp nañ doy na leen ba mën a xeex loolu te gis nga ko ni leen songee ñun tey jii imaginer tey terroriste yi bu fekkoon bëgg na ñoo song xool leen ajjuma jumaa yi dañuy fees dell benn takk der doo ko fi gis mu taxaw fa waxuma laa nag ay service de secret wala ay service de renseignement imagine ab doomu Sénégal ku dugg ci wàllum terroriste wala keneen ak keneen bu duggee ci jumaa yi wala mu dugg ci biir soirée yi wala ci biir boîte de nuit wala sax ci biir bërëb liggéeykaay bu bëggee exploser boobu kenn mënu ci dara mais yàlla moo ñu ci musal ak ñaan gi Sëriñ Tuubaa ñaan ngir yàlla nan teg wàllum terroriste yi teg ko nële ñun suñu yoon nekku ci tubaab yi mënuñu ko xeex te ñooñu ëpp ay moyens ci àdduna Nigéria gi sax ñu ne ñoo bokk Afrique mënuñu ko xeex xoola Burkina Faso xoola Mali gii suñu dëkkandoo yi te pourtant nii la ñu jege Mali ñu ne ñoom a frontière Burkina Faso ay Guinée yi mais ñun yàlla lan moo tax yàlla musal ñu ci lii ñun ñuy lànk ñu duñ ko passé rawatina nguur gi nga xamante ne depuis que ba mu fi toogee ba léegi chaque jour ci loolu rek lay nekk di wax chaque année mu nekk wax ci mais lillahi wa rasuli nan bàyyi wax jooju teg ko ne leen ndax ñu mën cee mucc te xam ne ñun lii ñu ëpp doole gis nga coono yi ñu ci nekk te mënuñu ko xeex nan ñaan yàlla sukkandiku ci njàngalem Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc lu si lii jàng ay kaamil wax daara yi ñu ñaan ñu jàngkat alquran yi waaye ay loi ay programme yooyu mënut a xeex terroriste bu doon loolu kenn du ma sa song Amérique wala nga song Allemagne wala nga song Grande-Bretagne wala France wala feneen ak feneen ak feneen comme ni ma ko waxee léegi. Kremlin bu fekkoon mën na xeex terroriste wala Washington mën ko xeex wala Berlin wala Londres wala Paris terroriste jeex na ci àdduna bi parce que def nañ ci ay moyens yu bëree bëri wala Israël wala Téhéran wala Dubaï Arabie Saoudite wala Pékin benn réew mënu koo xeex ndax dajale nañ seen moyens yëpp waaye dafa jaxasoo ak ñoom ñu dëkk ci réew ma ñoom la ñuy def loolu te yàlla tax nan bàyyi wax jooju jàll ci leneen moo gën ñu woote ay loi yi bëgg a xeex affaire démocratie bëgg a xeex wàllu manifestation yi rek tax ñu nekk naan dañuy xeex terroriste di créer ay loi bu nekkee ni manifestation yi amoon ci mbiru Sonko daf leen échappé ba dégâts yi ci am yëpp am ci nit ñi ci faatu ñëpp faatu ci capable def ay projets yu équitable pour mën a àtte leeral mbir yi ñi nekk responsable ci mbir yi ñu jàpp leen teg leen ci yoon loolu buñ ko mënul lan la mën a xeex ay wàllum terrorisme Sénégal bu ñu mënta wutal ndaw ñi liggéey li ëpp doole ci Sénégal yi amuñu liggéey nan la mën a xeex wàllum terrorisme Sénégal bu fekkee mënuñu xeex wàllum agression moo xam agression sexuelle wala agression physique wala lu mu mën di doon loolu buñ ko mënta xeex nan ñuy xeex wàllum terrorisme buñ mënta xeex stade yi ba courant dafa coupé comme match Sénégal barki démb wala stade yi baax goo xamante ni du màbbu ci kaw nit ñi wala ñu defarandu yoon yi ba accident yi du bari wala sax ñu mën a fexee régler suñu système ba corruption bi jóge fi moo xam corruption ci wàllum permis wala ci wàllum liggéey wala corruption ci wàllum justice wala ci wàllum sécurité wala police wala gendarmerie lii lépp mënuñu ko xeex ñun am nan ay xeex yu taxaw ci suñu kanam yoo xam moo gën a farata ci ñun te jëkkewuñ cee def programme jëkkewuñ cee xeex ñu naan dañuy xeex loo xam tubaab bi sax mënuñu ko xeex te ñooñu ëpp ay moyens ñun li ñu yitteel mooy fexe ba presse bi bu leen kenn ger police bi noonu gendarmerie bi noonu liggéeykaay yi noonu nguur gi noonu opposition bi noonu askan wi noonu dem ca kanam wàllum développement ñun Sénégal fu ñu mën a fekk leen rek lan waroon a fekk mu nekk suñu yitte muy développement te développement lan mënu ko indi lu mu dul fexe jàngal askan wi ñu am xam-xam mën a créer mën a liggéey am seen propre moyen bu ko defee ger gi mën a wàññeeku bu ko defee sécurité bi mën a doy ci wàllum routière bu ko defee accident yi mën a wàññeeku ñaata nit ñooy faatu ci at mi ci wàllum accident loolu lépp permis de conduire yoo xam se ni du jaar yoon ñu di koy joxe xale yi noonu yor oto yi di def lu leen neex sécurité bi manque ci tali bi lii lépp ñu war koo xeexuñu ko chaque jour ñu nekk ci ay parparloo politique chaque jour ñu nekk ci ay parparloo politique
jàppal Macky Sall bàyyil Sonko jàppal Moustapha Niasse bàyyil Idrissa Seck ba kañ presse bi tamit topp ci mel ni amuñu lu leen gën a yitteel nañ lijjanti mbay mii mu nem ci kanam fexe ba képp koy bay am ab salaire boo xamante ni saa su weer deewee ñu jox la ko nga xamante mën ngaa dem sax bay nawet bi lépp nga di ko bay wala noor bi yëpp nga di ko bay te doo xaar sa gerte ñor pour nga mën a jariñu waaye da ngay gis koo xamante ni day bay juróom-benn weer ba nawet bi wàccee du mën a am lu mu dund leen njabootam buñ fexoon ba mbay mi ñu subventionné ko nga xamante ni état bi sax day am ay toolam di fay nit ñi weer wu jot ñu lay bay ngay bay ñu lay fay comme ni ñu ko defee ci fonction publique bi ak ci yeneen ak yeneen ak yeneen waaye nekk rek di parparloo sénégalais tamit topp ci topp réseaux sociaux yi comédien lu ñor ñu wax lu ñorul ñu wax ah xoola manifestation yi fi am te naa leen wax benn affaire askan wi ngeen bàyyi ci xel manifestation yi fi am yëpp te raxul politique amul benn nit bu ci faatu fàttali ko leen manifestation Charlie Hebdo kenn nit deewu ci manifestation Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi ko Macron waxee li mu ko wax kenn nit deewu ci manifestation góor ji gi ñuy passé te Babacar Mbuub jiite ko ma koy rendre hommage bu baax di ko gërëm moom ak ñi ko seq ñëpp benn nit faatu ci mais manifestation saa su ci politiciens yi raxee rek ay nit dee ci yéen a ngi fàttaliku 2011 yéen a ngi fàttaliku 88 yéen a ngi fàttaliku bii passé ci Ousmane Sonko ay fukki nit te chaque jour rek fukki nit yi dana tegal kon day mel ni askan wi bu ñu jógee di manifester seen bopp bant sax du dam ba nit di dee mais bu ci politiciens yi raxee rek faatu am ci te du mujj fenn 2012 nit ñi faatu woon fan la mujj maître Babacar Seye di am fu mujj affaire Ousmane Sonko bi du mujj fenn donte UEMOA ak Amnesty International ñëpp lekk réclamé nan mu am clarité ci dossier bi mais du mujj fenn du am dara lu ci leer kon nag askan ngeen war a xam ne que ne ñii seen bopp rek lañ fi nekkal donc amuñu benn njariñ askan ndaxte bu nekkee 1960 ba léegi ñuy xeex ndóol di xeex ñàkk faqi xeex démocratie ngir développement mënuñu ci def benn jéego nga xam ne kon musiba dal nañu ci noonu laa duggee ci deuxième point bi muy ci wàllum 23 juin mbokk yi laaj naa leen sànq ni 23 juin 2011 ak 23 juin 2021 ban jéego moo am ci liñ doon xeex non seulement jéego amul de waaye dellu ginnaaw dafa am Sénégal ni ñuy doxalee ci gouvernement ak ci xeex ak ci réew mi dem ci kanam xam nga nu mu doon buñ doon xeex troisième mandat Abdoulaye Wade car bloquant 25% gagné premier tour ñoom ñoo porté woon combat bi ñoom Moustapha Niasse nii Macky Sall ak consort tey ñu ñëw M23 ni dañuy xeex fële seen mobilisation pour fêter M23 MD2 di aar suñu démocratie ni dañuy xeex organiser fële ñoom it seen manifestation ngir xaar aar démocratie bi te moo ne ñaari kuréel yi ñoo bokk leen sos ñu ñëw mënuñoo àndandoo ci benn manifestation pour fêter loolu nga xam ne kon ñii ay tappale am na ci mbir mi ñoom ñaar ñi bokk la ñuy xeex kuréel yëpp li leen sos benn la ñu daje ne dañuy fêter te mënuñoo àndandoo bokk la ñuy fêter mi ngi mel ni rek Sénégal doon football match gagné Cameroun comme Cameroun laa gën a bëgg Sénégal gagné ko ci àdduna bi yëpp ñu ni yeeyaay sénégalais yi dañoo xaajaloo waa Dakar ni ñun duñu feetu tey waa Thiès ni duñu feetu tey waa Diourbel ni duñu feetu tey te pourtant ñoo yem benn victoire bu ñuy feete ñii neen dañuy feete 2011 ñii ne dañuy feetu 2024 lu kenn mës ta gis te pourtant ñoo bokk lañuy xeex nee na kon tappale am na ci mbir mi li ci gën a yéeme gën cee jéggi dayoo nag muy mouvement présidentiel bi ñoom li leen nit ñi tuumaal tey moo sos M23 te li ñu leen tuumaal tey ci la nekk noonu ñoom ñu ne dañuy feetu M23 23 juin te pourtant la ko sos ci la nekk nii ndax kenn xamul bu wax Macky Sall da def troisième mandat wala déedéet parce que ma ko waxal boppam du ma ne waaw du ma ne déedéet nan bàyyi ba yegg ci te dañ ne woon du ko def xëyaan ni du ko defaat déclaration bi ci mujj bu président Macky Sall ci loolu du ma ne waaw du ma ne déet la te pourtant dafa xamaloon ñëpp ne du ko def waa M23
bu nekkee li ñu doon xeex dëgg la mobilisation bi ñoom waa mouvement présidentiel bi ñoo ko moom Macky Sall mu leen jiite lan moo tax keroog ba ñuy manifestation woowuñu ko mu jël kàddu fàttali li tax kuréel gi taxaw fàttali li tax ñu doon xeex bu ko defee boobaa xanaa doon du ñëw taxaw daan ni carbone camp rek la doon xeex dana wax ni démocratie bi lañ doon xeex te Macky Sall mënut a taxaw fi daan ni démocratie Sénégal avancé na loolu ku ne mën na ko wax waaye du Macky Sall moom moo ko mën a wax xanaa du tëb 3e mandat bi nga xamante ni bokkoon na ci mu mel ni yëf yi sax à la limite ñoom est-ce que ñu ngi utiliser seen xel ci cause yi ñuy défendre bu nekkee ñoom ñu nekk ci mouvement présidentiel bi li leen fi tuumaal tam nekk leer nañ ñàkk démocratie bi y compris projet de loi bi ñu doon waxtaanee moom la doon xeex 2011 ñu ni dëgg la ci ñoom ban tey nii ñu koy défendre ñu koy feetu te pourtant lan leen doon tuumaal lépp ñu ngi koy def wala ñuy def lu gën a garaaw lool ba pare ñu taxaw ñu dañuy feetu question day posé wu ndax ñoom ñi ngi ak seen xel wala sax li ñuy xeex à la limite xam nañ ko nañu waxante dëgg rek seen bopp donc mën a ñor ndax Macky Sall mi bokkoon ci programme 23 juin te nit ñun ñoom waa mouvement présidentiel bi ñoom ñoo ko moom tey jii di ko xëccoog opposition bi ba def seen manifestation danoo waroon a woo Macky mu ñëw taxaw jox ko kàddu acca 2011 lan waxoon ak lii nangam sangam boobu yaa ngi ci opposition bi tey yaa ngi ci pouvoir bi mën nga ko def léegi acca waxal ñu dégg jaaru fa Moustapha Niasse jaaru fa te Niasse ñëpp gisoon nañ ko mu yoroo xeeram gàddu ko Assemblée nationale jaaru fa Ousmane Sonko ñu ko àndal ak ñoom MD2 lañ nekk ñi xeex démocratie ñoom it berne fële seen ak làng donte ñoom fi mu toll nii amul mënuñu leen reprocher dara parce que dañuy doog jotagul ci nguur gi la ñuy opposé wu ñu ngi ci seen rôle askan wi nag ñu ngi seetaan projet de loi bi ñun ñu di ko woote ñu bàyyi étudiants yi rek di xeex te pourtant étudiants yi rek moomuñu programme lii ñëpp ko bokk projet de loi bi bu jàllee coono bu ci am ñun ñëpp ñoo koy bokk si biir danañ jékki-jékki fekk nit kuy taxaw di wax lu yittee réew mi comme man ni ma koy waxee nii nga xamante ni amul benn moo boo xamante ni moo bu dérapage la wala bu moo bu naka su dul noonu la lépp réew mi rek tax ma koy wax ngir yàlla te yàlla rek tax ngir bëgg réew mi jag ñu xëy fii fekk ma fi jàpp ma ni damaa def trouble à l'ordre public wala damaa wax dara ci réseaux sociaux yi moo tax mbir lii raam ci ñag bi la jëm te nag loolu bu fekkee ne bëgg nañ mu saafaraw ñun ñëpp dañoo war a jug taxaw ni lii nan ko fi dakkal ndaxte mouvement présidentiel bi wala majorité bi ci Assemblée nationale lu Macky bëgg rek la ñuy wax woote ñoom sax waxaat na ko seen bopp maa ngi naqaru na xeex bi nga xamante ne am na fa député boobu noonu song Ousmane Sonko ci xeex boobu man maa ngi koy naqaru bu baax di masawu Sonko encore une fois te xam ni am na ci loo xamante ne àdduna jëru ko xeex ci Assemblée mën naa ñàkk dóorante ci Assemblée mën naa ñàkk ñu wax ni rek képp koo xam ne réew mi la ñor da ngay xeex ko ci diine ak ci dignité ak ci ngor ak ci bëgg réew mi te bañ koo xeex ci parparloo politique moo xam Ousmane Sonko wala keneen ak keneen man nag waxuma ngir damaa far fii wala damaa far fee wala damaa far fenn faruma fenn damay wax te yàlla rek tax ngir bëgg réew mi avancé kaddu yi ne dégg naa ko ci ne da ngaa far fii nangam sàngam mais man lu ma war a wax saa su jotee dinaa ji wax ko ngir man cas de conscience laay bañ a am tëdd ak sama ngegenaay ni man dama wax ngir parparloo wala ngir far fii loolu daal laay bañ waaye man dangaa far fee ak dangaa far fële nit ñi di ma ko waxal te ma xam sama bopp ci li ma nekk loolu moom awma ci leen lu ma ci metti lu moo tax askan wi bàyyi nga xel que ni nit ñu bëgg bokk lu ñuy woote duñu am jafe-jafe ci àndandoo xeex ko waaye nit noonu tamit Sénégal fii ñu toll démocratie wàllum politique wàllum jafe-jafe askan wi loolu la ñu war a fekk ñu ciy wax waaye kenn waruñu fekk ñu nekk naan politique bi politicien bi jàpp nañ ko kii def na lii kii wax na lii déedéet développement rek lañu waroon a wax donc parce que dañoo bokk ci réew yi gën a ndóol ci àdduna bi réew mi gën a ndóol ci àdduna bi nag boo ci bokkee nekk ci ay théâtre ay film TikTok réseaux sociaux yi reetaan la xoola producteurs yi nga xam ñooy produit télé-réalité yi au lieu que ñu produire li nga xamante ne moo di réalité réew mi ger gi corruption bi nguur gi ni ñuy pasare alalu réew mi je pense avion barki Dembo Ndiaye bi navire bi mooy bateau bi yeneen ak yeneen milliards yi ñuy séddoo yooyu yëpp ñu mën cee def ay télé-réalité waaye déedéet ay film yu bon ay embarrassante ci télévision bi ay dafa nanga ma mayal 2 millions
ay kii bam ko biirale maîtresse d'un homme marié infidèle ay mooy vulgaire yoo xamante ni sax askan wi mënuñu daawuñ ko dégg mais jamono ji ñu ngi koy installé ci askan wi ban jàpp ne garaawatu ay def na ko lii ay fait divers rek te pourtant réew mi war nañoo mën a filmer ger gi corruption bi jafe-jafe yi am ci réew mi politicien bi yooyu yëpp moo nañ ko filmer mais parce que dañoo bañ nguur gi da sàkk leen pexe seen ay intérêt personnel la ñuy bañ mu màbb moo tax duñ ko nangu sax jouer te pourtant askan wi jox nañ bopp loolu télé réalité yi nañu jël loolu jouer ko ngir sax ñu mën cee jaaree yeewee ci askan wi comme sénégalais yi ñu ci bëri amuñu culture déglu information donte ñi ci déglu information duñ déglu li ñu war a dégg parce que média bi parce que ñoom ñëpp a yem li nit ñi bëgg a dégg rek lañ leen wax mën nañoo jël seen ay responsabilité wax li nga xam ne si mooy li xew te dëgg ci c'est désolant wax dëgg yàlla man am naa lu may met trop ci sama réew am naa ci gàcc trop maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi bu fekkee am na leen lu ci dëng bëgg lépp jag rek di tuub bu baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp yi nga xam ne si ni yéen ñeen ñu seetaan ci Kër Niang TV di leen jox di dégg beneen incha allah rabbi ci seen beneen émission jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xasaayit yi nga taalif mëneesu ko mool ajaayib yi nga feeñal mëneesu ko jeel fitum waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar amul soxla ci capitaine wareewi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na deppees xolam baa gën a leer lamp bun jafal mees su cër yeey ne la wit xol ba moom mu ngay xool su nekkul di bindit moom mu ngay yëri mool su gët yeey ne la wit ruuga dem aras moom xanaa war na bu raax mbaa mu war